TV mooy suñu télé dee leen. Shamsu TV mooy suñu télé dee leen ko seetaan. Shamsu TV ñooy suñu télé. Shamsu TV mooy suñu télé dee leen ko. Shamsul Huda amati afaqi Allah. Shamsul Huda amati afaqi Allah. Shamsu TV la ñuy bëggee ba aljana. ay ba aljana. Shamsu TV la ñuy bëggee ba aljana. ko bëggee waa aljana. Ya marhaban Gammu Kajoor ga jub si naan leen ko waaj Sëñ Mamadou joxoon ndigal borom Yàlla ne mu sos ko fii. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla na yàlla boole ñu jéggal noo ngi jiital si nuyoo bi Baye Serigne Thiénaba Baye Serigne Hassan Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér noonu lañ ko ñaanalee njabootu Seexu Thiénaba Madina ak Seck yëpp noonu lañ koy ñaanalee kilifa diine yëpp rawatina les xalif généraux di ko ñaanal tamit kilifay aada yi jiital ci son excellence président de la république bu Sénégal monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit premier ministre Ousmane Sonko ministre de l'intérieur maître Bamba Cissé ak ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu bokkal gouvernement bi yëpp. di nuyu nag région bu Louga département bu Kébémer ville sainte bu Thiénaba Kajoor wala village bu Thiénaba Kajoor ñu ngi fi nag fas yéene amal nag CDD préparation 38e édition gàmmuk Thiénaba Kajoor bi nga xamante ne bi àdduna yëpp ngi koy waajal mu war a am le 7 février 2026 yàlla na yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. yaakaar naa ni CDD gàmmu Thiénaba Kajoor moom miinoon nañ ko démb waaye tey gën nañ ko miin gën nañ ko bàyyi xel li ko waral rek mooy yokkute yi nga xamante ni bii dafa am ci gàmmu gi ba jéggi dayoo tey itam préfet bi xam na ko sous-préfet xam na ko maire de la commune xam na ko sëriñ bi xam na ko comité d'organisation bi xam nañ ko waaye tamit képp kuy ñëw ci gàmmu Thiénaba Kajoor nemmeeku nga loolu mu yokkute boo xamante ni bii ñëpp xam nañ ni jéggi na dayoo ci mbooloo ci côté booy laal rek looloo tax CDD bi préfet daan na ko bàyyi xel naam waaye rawatina léegi ndax waxuma la CDD bi waaye avant CDD bi rek dañuy nemmiku ni dina dégganteeg sëñ bi ay yoon dinañ liggéey ay yoon waaye tamit ginnaaw bi ñu defee CLD bi ak sous-préfet bi ba noppi rek da ngay nemmiku ni saa su nekk rek di ngay am ay information yu bees yoo xamante ni bi sous-préfet ak préfet liggéey nañ nangam wala daf nañ nangam wala contacté nañu service nangam la koy waral rek mooy gàmmu gi gën a ñoŋ kon loolu yaakaar naa ni dina am solo taalibe yi xam ko ba ñoom itam seen wàccaay ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax ndax bés bu nekk na mu toll rek noonu nga koy waajalee bu ko defee rek ñu ngi fi nag fas yéene amal CDD bi ci teewaayu préfet bu Kébémer bu département bu Kébémer ak sous-préfet bu Ndande ak maire de la commune ak chef service yi nga xamante ni bi ñoom ñoo fi nekkal service yi yaakaar naa ni nemmeekuñu chaque année du ñu nemmeeku service bu manqué lu dul benn service bi nga xamante ni bi yaakaar naa ni moom bëri na CDD yooyu dem ñu leen di laajte muy waa Sonatel kon bu ko defee rek Sonatel ñu leen di woowaat ñuy assister ci CDD bi ndax Sonatel yaakaar naa ni dafa bokk ci dundu doomu aadama kon bu ko defee rek ñu ngi leen di woowaat bu baax a baax ci CDD bi waaye tamit di leen ndokkale nag di leen jaajëfal di leen féliciter ci gan gi nga xamante ni bii indil nañ ko Thiénaba Kajoor muy gan gu ñu soxla woon di antenne bi nga xamante ni bii léegi yaakaar naa ni biñ ko fi sampee ba léegi kenn jàmbatatul réseau bu naqar yi kenn jàmbatutu ko wala ngay connecté wu ne sama connexion dafa yéex loolu moom kenn jàmbatutu ko ndax léegi antenne lañ ñu sampal ci digg dëkk bi kon loolu lu mat a teg baaraam la moom ngeen di seen noonu ci image yi yaakaar naa ne muy antenne boo xamante ni bii fu waay tollu di ko seen tey itam sëriñ bi yàggoon na ko sàkku ak waa kër gi yëpp waa dëkk bi yëpp
kon bu ko defee rek antenne bi ñëw na CDD boobu nag lañ leen fas yéene jëlal li waral introduction ci élément yu mel nii rek mooy yi nga xamante ni bi mën na am parce que CDD réunion la réunion doo mën a jël détail yëpp waaye liñ ciy jublu rek mooy détail lañ fa détaillé ñu jéem leen ko tënkal ba ki nga xamante ne bi mooy seetaan élément bi lu mu gisul ci biir élément bi dina fekk dawaloon nañ ko préfet ñëw na teel na ñëw bi muy ñëw yaakaar naa ne fekk na salle bi kenn yegseegul sax ndeysaan moom ngeen gis noonu muy dugg si bi mu dugg see jël place toog ñu dugg woo sëñ bi mu génn comité d'organisation bi ñoom itam commencé génn ndax yenn saa yi dafay am bés yoo xamante ne bi dafay xaw a xat rawatina jour ordinaire yi waaye tamit CDD bi moom yaakaar naa ni ñu koy gën a bàyyi xel ndax jour ordinaire rek lay tombeel saa su nekk kon bu ko defee nañ koy gën a bàyyi xel rek incha allah bi préfet yegsee sëriñ bi génn président organisation bi ñëw ak comité d'organisation bi chef service yëpp toog ñu commencé waxtaan ci CDD bi niñ ko ubbee rek mooy nañ ko daan ubbee préfet introduire jox sëriñ bi mu ubbi ci ay ñaan bu mu ñaanee préfet teg baaraam ci li nga xamante ni mooy édition bi passé lan moo nekkoon doléance yi maanaam lan moo nekkoon ay besoins yi nga xamante ni bi comité d'organisation bi gaaraloon na ko préfet ak chef service yi maanaam li nga xamante ni mooy bëgg-bëggu ci Thiénaba Kajoor ci gàmmu gi teg nañ ci baaraam yi nga xamante ne bi am nañ ci satisfaction 100% ñu wax leen ko yi nga xamante ni bi yem na rek ñu wax leen ko ya nga xamante ni bi moom gisuñu ñañu ko sollicité woon dégguñu leen itam ñu teg ci baaraam donte bëriwul bu nekkee sax am na waaw bu nekkee sax am na dafa document boo xamante ni bi doléance yi yëpp ci lañ ko tënk ñu jox ko préfet bi jox ko chef service yi fa nekk yëpp bu ko defee nga xamante ni ku ubbi sa document rek da ngay xam ni soxla yi Thiénaba Kajoor bëgg ci gàmmu gi ren mi ngi nii ci biir document bi ma jàkkaarloo teewul yi tamit ñu wax ko gën ko édifier maanaam gën ko yaatal gën ko détailler ba ñu xam ni lii soxla la boo xamante ne bi bu jaadu la. damay faral di dégg Serigne Ndiouga Mbengue di wax naan Mame Amary Ndack dafa yar njabootam ci côté bu nekk ba da ngay gis yenn saa yi jotaay yu mel nii bu ñuy laajee sax da ngay xam que ka ñu laaj maanaam préfet day xam ni kat doléance bi kat bu jaadu la du ñu laaj lu jéggi dayo du ñu laaj lu ëpp dañuy laaj lu méngoo rek la ñu soxla loolu lu am solo la looloo waral doléance yi yëpp ñu ci am satisfaction kon dina am solo ñu jaajëfalaat préfet bu département bi ak sous-préfet ak chef service yi nga xamante ni bii looloo leen bàyyi ci territoire bi ndax ñoom li leen fi bàyyi rek mooy soxla doomu aadama yi loolu day am solo ñoom ñu xam ko waaye fekk nañ leen ñu xam ko waaw chef service yi yëpp ñoom jaamu soxla doomu aadama yi moom moo leen bàyyi ci département bi moo leen bàyyi ci région bi moo leen bàyyi ci Sénégal ku gis sous-préfet ni muy jiite réunion CDD bi wax dëgg yàlla da ngay xam que ni kii jël na responsabilité am ci lépp luy liggéeyam chef service yëpp lay woo ku si nekk engagement boo jël daf ci liggéey yow bu baax a baax ba dañuy nemmiku buñ demee ba ci bis bi dañuy gis ni lépp yemb na kon loolu lu am solo la waaye nag gàmmu génn toll kon ñun ñëpp ñu ànd bokk waajal 38e édition gàmmu Thiénaba Kajoor war a am samedi yemoogul la 7 février 2026 yàlla yóbbu ñu si ak jàmm bu ko defee rek loolu lañ leen doon introduire ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yu fa tukkee moo xam sëriñ bi moo xam sëriñ Talla ndax mooy boroom dëkk bi te itam CDD bi duñ ko commencé mukk lu dul ni sëriñ Talla dafa yegg si ba toog wala mu génn joxe ndigal nañu commencé CDD bi bu ko defee sëñ bi door a joxe ñaan wala bu fekkee rakkam sëriñ Xalifa mu ngi fi mu ñëw bu ko defee rek mi ngi bëgg a gudd ñu wàccee sunu kàddu rek bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi waaye nag ñu waxaat encore une fois mention spéciale à sous-préfet bu département bu Kébémer monsieur Mbaye ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax ci taxawaay yi waaye tamit ci engagement yi mu jël daaw la fi ñëw présider première réunion CDD ñëpp nemmiku ñu gàmmu Thiénaba Kajooru daaw mosu fee am sur tous les plans maanaam ci côté boo jël gàmmu Thiénaba Kajoor daaw ñun ñëpp xam nañu édition yi mos a jàll yëpp dayoo bi gàmmu Kajoor yeggoon daaw mosu fa yegg waaye ku seetaan réunion bi la ngay njëkk a constaté la ngay njëkk a yëg la ngay njëkk a gis mooy gàmmu Thiénaba Kajoor la 7 février 2026 yàlla yóbbu ñu si jàmm waaye ñun ñëpp suñu yaakaar dooleeku na ci bu baax a baax
rawatina gan yi nga xamante ni bii Thiénaba Kajoor mi ngi koy am muy gan yi nga xamante ni bii dëkk bu nekk da koo soxla am muy antenne muy dolli courant bi réseau bi ak yeneen yi nga xamante ni bii yeggagul ca waaye ñu ngi ciy am yaakaar te luñ ci yegg lu nekk rek dinañ leen ci ñëwaatal ba ñu xam ni dëkk baa ngi màgg waaye tamit autorité d'administration ñi nga xam ni dëkk baa ngi màgg ba ñi ngi ànd ak dëkk bi ci loolu kon loolu tamit lu mat a teg baaraam la yàlla na yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko ñu wàcce suñ kàddu rek bàyyi leen ngeen topp CDD bi fii ci Thiénaba Kajoor tey nag di mercredi yemoog la 7 janvier 2026 commencé nañ ko ci jàmm yàlla na yàlla daf ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam lépp loo xamante ni bi moom la ñuy xaar ci chef service yi yàlla jàppandal leen ko ndax am nañu yéene ci département bi ku yàgg a teew ci CDD bi xam ni chef service yi boo ci jël moo xam police la moo xam gendarmerie moo xam eaux et forêts moo xam maire la moo xam préfet moo xam sous-préfet moo xam koo ci mën a jël rek même Sonatel gis nañ ni moom itam ñu ngi commencé dugal loxoom ci gàmmu gi bu baax a baax kon yooyu yëpp day am solo nag ñu teg ci baaraam wàcc suñu kàddu rek bàyyi leen ngeen topp CDD bi fii ci Thiénaba Kajoor bi ñu noppee nag mbokk yi maa ngi leen di bàyyiloo xel ci point de presse yi ñu def nañu point de presse ak préfet na ngeen ko déglu bu baax a baax ba kàddoom waaye tamit secrétaire particulier bu xalifa bi Ibra Fall ak ki nga xamante ni mooy sëriñ Xalifa Njaay bu suñ ma dikkee bi ngeen miin moom itam def na ñoom moom point bu am solo ak sëriñ Seexu Amadou di rakku sëñ bi ñoom ñëpp ci ndigalu sëriñ bi lañ defee point yooyu nga xamante ne bi yu am solo la ñu gën a tegaat baaraam ci li nga xamante ne bi mooy doléance dëkk bi ak li nga xamante ne bi mooy taarixu Thiénaba Kajoor ak histoire gàmmu gi loolu yëpp ñoom dikkaatal nañu ñu ngi ci na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi ñu wàcce suñu kàddu Ibrahima ubay ni kande mam gutis ga moo waral masha Allah kon ñu sëriñ bi joxe ñaan monsieur le préfet ñu jublu ci liggéey bi yal na ko yàlla jubal barki yonent bi alayhi salaam ñu bokk ñu ñëpp jàng Faatiha Falaq Naas salaatul Faatiha ñaan yàlla jubal ko jubal gàmmu amiin yàlla nangu ñaan yi ginnaaw bu ñu la nuyu waa kër gi yëpp nuyu mbokk taalibe yi nuyu chef de service yi nuyu aussi conseil départemental di nuyu aussi xam naa ne le maire de Diokoul mi ngi yónnee dafay sew waaye ndawam mi ngi ci yoon bi di nuyu ñi teew yëpp di rafetluwaat ndaje mi ñu am ren ji ngir préparer gàmmu Thiénaba Kajoor édition 2026 comme niñ ko defe woon daaw yaakaar naa édition bi passé am nañ ci satisfaction bu baax a baax document bi ñu séddale léegi ñëpp jot ko ñu xoolee points yi nga xam ne yëpp sollicité woon nañ ko daaw daanaka yëpp am nañ ci satisfaction loolu nag ñu koy sant yàlla di ko sant di fi féliciter aussi chef de service yi nga xam ne teewoon nañ daaw yëpp di leen ñaax ñoom ñëpp rek ngir niñ ko defoon daaw takkoo ba nga xam ne am nañu résultat bi ren ñu am résultat bu ko raw liggéey bi nag sëñ bi ni mu daan demee rek noonu lañ ko bëgg a doxale ren mooy ba nga xamee ne yegg ngeen ñu bis bi ne ñu ngi koy waajal ba ñu waxtaan ci booba laa waxtaan nag le sous-préfet arrondissement bu Ndande pour mu recevoir comité d'organisation bi su leen recevoir waxtaan ak ñoom def ak ñoom CLD bu ñu defee CLD bi moom la ma war a yónnee ñu jàngat ko soo ko mën a organiser nag CDD bi muy tey jii sous-préfet def na ko na mu ware daje woon na ak say ndaw ba ñu def ci waxtaan wa nga xam ne moom lañ ci war a def ba xooloon nañ li nga xam ne lépp
loolu la gàmm gi di yittewoo ca comité d'organisation bi yeggee woon ko mu tënk ko ci rapport yónnee ma ko moo tax tey daanaka dana koy jox kàddu gi moom sous-préfet Ndande Mouhamed Lamine Diop mu defal ñu njàngum rapport boobu la fa tukkee chef de service départementaux yaa ngi teew suñu paree kenn ku nekk da nga ci jël kàddu joxe say engagement am loo yeggale ak xool ba xam boobaak léegi sax fan la liggéey bi toll point bu ñu yëkkati su boobaa bu dee comité d'organisation bi am na lu mu ci dolli ñu dolli ko ci noonu la ñuy fas yéene wéyale liggéey bi ba incha allah ñu jeexal ko. donc préfet kon ma jox la kàddu gi nga defal ñu lecture rapport boobu nga xam ne defal nga ko ak service yi nga xam ne teewoon nañ ci CDD CCRD. Donc merci beaucoup monsieur le préfet ñu ngi nuyu Serigne Pape Mourtala Seck nga xam ne mooy xalif bi ci teewaayam tey teg nuyoo njaboot gi yëpp ci loxoom di nuyu également chef de service yi nga xam ni teew nañ fi ak képp koo xamante ni teew na ci jotaay bi ngir waajal gàmmu Thiénaba Kajoor comme monsieur le préfet ni mu ko waxee jot nañu amal CLD fële sa Ndande gannaaw ba nu recevoir sëñ bi ak comité d'organisation bi foofu ba nu jot a am lu ñu ci waxtaanee léegi nag CLD bi biñ ko defee ak service yi comité d'organisation bi présenté woon na ay bëgg-bëggam mooy seen ay besoins chef de service yi fa teewoon nag ku nekk jéem na si apporter ay réponses moo waral nag CRD bi li nga xamante ni mënu na ko saafara si niveau local bi préfet département bi nga xam ne moo jiite CRD bi mën see indi ay saafara incha allahu taala kon yi njëkk si besoins yi nga xamante ni comité bi formulé woon na ko ñu ngi ko jëmale si maire commune Diokoul woo naa leen léegi nee na ma ñu ngi si yoon bi mooy appui en carburant ndimbal si wàllum carburant appui en médicament wàllu logistique bi tam mooy transport li nga xam ne moo war a transporter waa Sonaget seen éléments yi ak waa Croix-Rouge ak waa service d'hygiène ak waa élevage amoon na itam mooy produit yi nga xamante ni mooy wàllu désinfectant yi nga xam ne waa service d'hygiène ñoom ñoo ko yittewoo ngir mën def seen liggéey loolu itam mairie Diokoul neewoon na toutes les dispositions seront prises pour bëgg-bëgg yooyu noonu beneen ponk bi mooy wàllum sécurité kaaraange bi boobu tamit brigade territoriale bu Kébémer nee nañ dinañ dolliwaat ba mu doy mooy éléments yi en collaboration ak comité d'organisation bi itam balaa gàmm gi ñett fan balaa gàmm gi dinañ fa teew ngir mën a def visite de reconnaissance bi incha allah loolu moom la mooy engagement yi nga xamante ni brigade territoriale de Kébémer jël na ko bu dee si wàllu dispositif sanitaire bi comité bi dafa waxoon ñi gën ko ñoŋal ba pare mettre en place un stock de médicaments mooy ay garab yi nga xamante ni pèlerins yi buñ ko yittewoo dinañ ko mën a am boobu nag ICP Diokoul jëwrin yi nga xam ne moo fa teewoon nee nañu dinañ mettre en place un dispositif de poste avancé ak itam ambulance dina disponible ci bésu gàmmu bi incha allah bu dee wàllum ndox bi ñoom dañu sàkk woon maanaam bésu gàmmu yi daanaka lu mat ñetti fan ndox mi buñ ko mënee def ba nga xamante ni day yomb dañ koy gratuit ba xam ni kenn du fay boobu responsable forage bi nga xamante ni mooy 3 jours waaw yaakaar naa 3 jours lañ ñaan mooy veille bi jour bi ak lendemain bi boobu responsable forage bu Madina Kane bi nga xam ne moo teewoon ñoom itam nee nañu forage bi mi ngi fonctionnel c'est en bon état
ba pare itam seen loolu ñuy sàkk dinañ leen ko mën a defal incha allah. bu dee wàllum dund gi mooy appui en denrée alimentaire boobu yaakaar naa boobu dañ koy bàyyi ak monsieur le préfet bu ko defee mu jébbal ko waa sécurité alimentaire incha allah. donc bu dee wàllu désinfection ak désinsectisation du site du gàmmu loolu nga xam ne waa service d'hygiène ñoo koy def incha allah ñoom nee nañu pare nañu pour lépp luy pompage ak saupoudrage ñi def ko mais day fekk nag boobu waa Sonaged jàll ba noppi mooy waa Sonaged faw ñi njëkk jiitu maanaam yeesal bërëb ba noppi bu ko defee ñoom ñu mën a jaar pour def seen liggéey. li nga xamante ne moo aju ci saytu lekk bi ni fiy jëfandikoo mooy yi nga xam ne daa périmé wala yooyu noonu yooyu itam incha allah ñoom dinañu surveiller bu baax a baax. bu dee waa sapeur pompier moom centre secondaire bi itam ñoom nee nañ dinañ renforcer seen ay éléments itam dinañu sécuriser bërëbu toggukaay yi maanaam fi nga xamante ni dañ fay toggee ndax pour éviter ay incendie yooyu noonu dinañu sécuriser dinañ def tamit sensibilisation ba nga xamante ni ñiy togg distance yi ñu war observer diggante cin yeeg yooyu dinañ ko mën a def incha allah. bu dee agent vétérinaire yi yaakaar naa service élevage dina si dikkaat incha allah bu Kébémer monsieur Ndaw en tout cas service bi moom engagé wu na pour inspection bi sur pied ak après abattage yëpp incha allah ñoom fas yéene nañ ko def bu soobee yàlla. bu dee wàllu eaux et forêt mooy permis de coupe yi ak ramassage de bois mort bi ak yombal transport produit forestier ndax yenn saay du ñàkk si taalibe yi ñuy bëgg indaale ay matériel ay produits yoo xamante ni xëy na yoon yombalee ko noonu waaye si jàppandalu waa eaux et forêt incha allah ñoom dinañu def ba nga xamante ni loolu dina yomb incha allah saa yu ngeen noppee daal pour wàllum matt gi ñoom incha allah dinañ leen établir ay demande de permis à temps ba ngeen mën a am lépp li ngeen soxla si wàllu matt voilà. pour wàllu citerne bi je pense que xam naa loolu xëy na préfet dinañ ci autre solution je pense pas que ñoom au niveau local am nañu citerne xëy na au niveau départemental ñu mën ko am. citerne ndox waaw. bu dee waa Croix-Rouge ñoom itam jël nañ engagement pour ñëw wéttali waa santé ak waa sapeur pompier si wàllu premier soins yi incha allah ñoom jël nañ engagement boobu comme ni ñu ko daan defee si gàmmu yu weesu ak yi fi mas a jaar yëpp. bu dee wàllum set setal bi waa Sonaged ñoom nee nañu fas yéene nañu taxawal benn journée de nettoiement avec participation taalibe yëpp ak population bi incha allah boobu noonu xam naa day aajo yéen waa comité d'organisation bi ngeen jàpp bés boo xamante ni waa Sonaged ñoom dinañ déployer seen matériel yëpp ak seen éléments yi bu ko defee ñu ñëw yeesalaat bërëb bi yëpp bu ko defee ñii ñëw gàmmu si duñu am benn jafe-jafe si wàllu boobu noonu kon loolu waa Sonaged yéen nañ ciy déglu xam naa balaa ñuy jóge si jotaay bi dinañ tënk bés boo xamante ni incha allah c'est la ñuy def loolu ndax ñoom bu leen fàtte ni ñoom ñoo war a jiitu waa service d'hygiène. bu dee assainissement ñu ngi doon sàkku ay camion vidange ak ay toilettes mobiles loolu xam naa itam dañ koy bàyyi ak sous-préfet parce que loolu waa ONAS ñoo si mën a joxe ay tontu. bu dee wàllu Sénélec ñoom li ñu doon sàkku mooy ñi maanaam une bonne fourniture de l'électricité ak bu nu mënee am ab groupe électrogène waaye itam ñi yombalal maanaam ñi nga xam dañoo bëgg xëcc compteur loolu moo nekkoon seen sàkku léegi ñu fa teewaloon waa Sénélec nee nañ ñoom jël nañu engagement pour que distribution électricité bi mu jaar yoon maanaam coupure courant yi itam si fan yooyu noonu mooy li jiitu gàmmu gi bésu gàmmu gi ak ëllëg sa fas yéene nu itam maanaam def ba du am ay coupure courant daal mettre zone bi hors de stage incha allah. donc pour route pour tali bi
mooy yeesalaat tali Thiénaba Kébémer bi boobu yaakaar naa Ageroute lañ ko jébbaloon mais je pense que après préfet dina si indi ay tontu parce que bi ñuy ñëw rek gis nañ ni am na yeesal yu ñu si tàmbalaat di def yaakaar naa ak benn entreprise. bu dee wàllum bâche ak ay barrières ak ay chaises yaakaar naa ñoom boobu itam dinañ bàyyi préfet itam bu dee am na si ay tontu incha allah mu kii ko ndax ñun au niveau local wax dëgg yàlla amuñ ci ay tontu voilà yaakaar naa bi des mooy Sonatel itam xam naa ne boobu itam ñu bàyyi ko jébal ko préfet rek pour waa Sonatel jàppale nu ba bés ba wala période gàmmu gi incha allah ñu am une bonne couverture du réseau internet pour ñiy gàmmu si voilà ak ñi nga xam ne dañ nekk bitim réew waaye dañuy topp gàmmu gi loolu itam dafa nekk li nga xam ne comité bi sàkk woon na ko ndax am na ñi nga xam ne gàmmu gi dañ koy suivre à distance nekkuñu Thiénaba waaye ñu ngi koy bàyyi xel à travers les réseaux sociaux te loolu connexion bu jàppandal moo koy mën a may kon monsieur le préfet si tënk daal lii moo nekkoon li ñu jot a tënk si CLD bi ñu amaloon fee si Ndande ngir wàccaayu gàmmu Thiénaba Kajoor kon foofu laay wàccee kàddu gi di la wax incha allah déglu itam ndigalu préfet pour lépp li nga xamante ne mooy suivi li nga xam ne moom lañuy tënkee si réunion bi incha allah. jërëjëf sous-préfet Ndande donc sëriñ bi comme nga yónnee woon say ndaw muy comité d'organisation bi liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon seq ak sous-préfet boobu lañ defe woon Ndande léegi nag même liggéey boobu lañ fas yéene continuer tey fii ci Thiénaba Kajoor ci CDD bi nga xam ne services départementaux yëpp dañ leen cee woo ni ñu koy gendarmerie ñëwagul ah waaw newoon na ñu ngi ñëw waaw dañoo dafa am benn vol bu ñu demoon niñ ko waxee léegi rek noonu lañ koy toppewaate service par service am na ñu fi nekk am na ñuy ñëw ci egseeguñu am na ñoo xam ne ni nekkuñu fi ñooñu danañ jot rapport bi bu ñu paree kenn ku nekk circulaire bi di nga ko jot ba lu ci war incha allah di nga ko def dañuy commencer rek pour le moment ci xaar tuuti maire ñëw ak sécurité ak santé xam naa ñoom ñooy ànd ñu commencer ci ndox mi xaw ma ba xam waa forage bi ñu ngi fi. waaw ñëw nañu Mankeen ñëw. ah Mankeen ñëw na. waaw donc yow mi féetewoo forage bi comité bi ci li ñuy sàkku ci yéen mooy gratuité ñetti fan kanaa ñetti fan la bu nee suba la ak bés bi ca topp gratuité nga xam ne du ñu fay dañuy bloquer compteur yi waaye gis nañ tamit ne comité bi sàkku na citerne camion citerne ndox waaw loolu moom bu dee camion citerne yi niveau région lay doon dinaa wax hydraulique division régionale bu hydraulique ñu xool lu ñuy mën a am ci camion wala ay bâche à eau généralement yooyu la ñuy def ndox ñu indi ko donc loolu danañ kii waaye généralement nag eaux et forêt am ngeen seen camion est-ce que opérationnel na waaw ñoom seen camion kiitul donc niveau région rek moo fay am foofu nag xam naa la cay kii mooy fokk bu am ñu am carburant ak xëy na ñaare yi dinañ wax ñoom daanan wax lu ñuy jox chauffeur bi pour mu ñëw waaye yooyu buñ ca yeggee rek incha allah xëy na en rapport avec le maire conseil départemental aussi ñu ngi fi xëy na danañ xool nu ñuy jàppale pour camion yooyu ñëw bu ñu jógee ci réunion bi rek dinaa wax ak division régionale pour ñu xool ñaata camion la ñuy mën a am foofu ak ay bâche à eau ñu indi ko rek pour sécuriser waaw pour sécuriser ndax xëy na forage bi dinay fonctionner mais xëy na léeg-léeg
xëy na ndox ñàkk wala bu camion amee dina mën a wër yenn kër yi nga xam ne kii ñu ak yenn dal yi ñuy mën dem di fa yóbbu. ñaan lii nu dëgmal ba tax leen a ñëw lu ngeen ci jéem yàlla na sotti monsieur le préfet yàlla na yàlla dooleel la ci yàlla na yàlla dooleel la kattanal la ci lii ak ci leneen ak ci sa poste ak sa liggéey bépp ak sa garaat yàlla na la ci yàlla doolee dimbali nga dellu ñibbi gàmmu gi jeex nga seetlu ni bi nga jógee Canaba daal am nga yokkute goo xam ni amoo ko woon yàlla na la ko yàlla defal ko ñëpp ñoo ngi ñaan wér ak wérle ak kattan ak fekke ak man yàlla nañu ko yàlla defal sant nañ waa dëkk bi yëpp sant nañ ñi fi dëkk sant ñi fi dikk yàlla na yàlla boole nu ngërëm nee Sëriñ Mor ñu ngi lay nuyu nee na des du feete kaw. des du feete kaw. commencé ci gan ñi. nee dañoo commencé ci gan ñi. damaa bokk ak yéen aw làmmiñ. damaa bokk ak yéen aw làmmiñ. di wax ci seenu làmmiñ. di wax ci seenu làmmiñ. kon su ma jaajëfalee gan ñi. waa dëkk bi war a xam ni. waa dëkk bi war nañoo xam ni. ñun ñëpp noo ko wax. ñun ñëpp ñoo bokk wax ji. nanu ñaan rek. lii may wax. mu jub waaye bu dëngeet ñun ñëpp. kon yàlla nanu yàlla jubalal. yàlla dolli noo dimbali. li tax ñu daje fi daal. ak leneen ak leneen. yàlla na lépp yéwén. ci seen loxo. sëriñ ma dikkee. da daan wax ni. nee xamuñu ministre. xamuñu président. xamuñu keneen. kii ñu teg ci sunu loxo. muy préfet. mooy sunu président. mooy sunu ministre. mooy sunu gouverneur. mooy sunu préfet. mooy ba ci chef de village. mooy sunu lépp. kon wax nañ ko sunu lépp. yàlla na ko yàlla dimbale doole koo jàppale. ñii nekk ci dëkk bi di teeru gan ñi yàlla na yàlla def leen dimbal. xol yu yaatu. am na ba noppi. ndax kenn ku ne. boo sañoon. doonte mënoo ko. ñépp ku ñëw sa kër ngay dal. xol yooyu moom am na ci Canaba. néegi itam. kenn soxlaatul ab néeg. bu gan ñi xasee agsi. loolu nag. xam li ñuy def moo tax ñu defee ko noonu. tuyaaba kese la. teeru gan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci. da koo ñor lool. yàlla wax na ci. hadisul qudsi da koo ñor lool. ñii xam nañ ko nag. di ci jéem lu nu man. ku jéem nag. yàlla àggaleel la. yàlla na yàlla àggale. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi tuub nag di jégalu bu baax yéex a ñëw gi. bii sax fi laa fanaan waaye nag dama xëy yaram wu diis moo tax mën naa jee ñëw maa ngi koy jéggalu bu baax kenn waruma fi woon a jiitu di ko jéggalu sëriñ bi di ko jéggalu monsieur le préfet ak kilifa yi mu àndal yépp di fàttaliku nag sunu baay bu baax alaaj jaaja mbay daaw defe naa ni bokkoon na ci ñi teew fii ñu koy ñaanal di ko rendre hommage ndax ku sëriñ ma dikke bëggoon la ku mu fonkoon la ku mu wóolu woon la rawatina lu mel nii bu musaana ñëw yàlla na yàlla dolli njëggalam ak yërmandeem ca barzaq ak mbooleem ñi jiitu di ay way dawlu Ousseynou Mbaye mii sunu mbokk la sunu xarit la ku am taxawaay la ci département Kébémer yàlla dafa dagal sunu mag ju ñuy wax xalifa Mbuub promotionnaire am la xalifa yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko ba muy ñëw Kébémer képp kum xam woo na la ni la boole naa la ak moom ngeen jàppale ko taxawu ko du ma gis lu bari waaye fu ma toll maa ngi koy gëstu ak di xalaat ci moom yàlla na ko yàlla doolee jàppale di ñaan gàmm gi yàlla nañ ko fekke te lépp lu mu daan mel yàlla na mel nu ko raw jërëjëf bismillah. mbokki jullit yi macha allah sëriñ Mouhamadou Mourtala ngi yëkkati kaddu di nuyoo ci baat bi gën a tedd ci nuyoo muy asalaamualeykum wa taala wa barakatuhu. nuyoo bi jiital na ci sant yàlla mi ni bind bu baax yàlla mi nu may ñu toogoon daaw toogaat ren kenn manquéwul ñaanal na yàlla moomu yàlla nañ bokk toogaat déwén kenn bañ a manqué saa borom bi defal nu wéru njaboot gi mucc ak njaboot gi dolli jàmm ci réew mii ñu dëkkee dolli ko ci àdduna bépp julli ci yonte yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam
tëbb nag ci barke sunu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala an wa arda ñaanal sunu maam Ahmadou Ndak mi nu lonk ci jaarab Cheikh Ahmad Tidiane yi ak kilifa yi ne ci Sénégal yi yëpp jullit yi yëpp yal na yàlla dolli seeni leer yàlla taas na ci seen barke ñun njaboot gi sëriñ bi nuyu nag way juróom wi mu dendal di borom dëkk bi sëriñ Talla Seck sëriñ bi dellu di ko nuyu jox ko wàccuwaay bi ko yàlla jox ci dëkk bi bi ñuy commencé xaar nañ ko ab diir mu génnoon waaye xam ngeen moom jàngalekat la dafa xëyoon dem ca école ba moo xam ne nag maasa allah jëmm yi benn jëmm rek la jëmm ju nekk mën nga wuuti ci sa morom ci ab jataay sëriñ bi woo ko ay ñaari yoon fekk mu coupé xam naa mi ngi biir classe waaye ñu xam ni toogaay yi amul wute toogaay yëpp benn jox ko wàccuwaayam bu baax rafet lu taxawaay bi mu taxaw ci dëkk bi nuyu baayam Alaaji Talla Diagne chef de village jox ko wàccuwaay bi ko yàlla jox ci dëkk bi ndax kenn ku ne xam na ne Alaaji Talla dafa am yéenay toog rek waaye ak wéram mayu ko kaw kon ñu ngi koy ñaanal sa borom dolli ko wér dolli ko sutura monsieur le préfet ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaar bu baax jox la wàccuwaay bi la yàlla jox ci réew mi yow ak monsieur le sous-préfet Mouhamed Diop ak chef de service yu baax yi ngeen àndal yépp di nuyu borom réew mi président de la république nuyu premier ministre am nuyu ministre de l'intérieur nuyu madame le gouverneur de la région de Louga di leen ñaanal jàmm bu baax yal na yàlla jàppale leen ci liggéey bi yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla suturaal leen amiin ba yéene ji nit ñi am ci ñoom yàlla bu mu tas yal na ko yàlla mottali kontaan nañ ci seeni taxawaay ndax taxawaay yii ngeen taxawee ñoom ñoo leen sant ngeen taxaw taxawaayu mat yii ngeen taxawee xew-xewu diine wala bu mel ni fépp fu mu am yéen ngeen jóg taxaw na ngeen war a taxawee lépp lu ci wàllu état lépp lu ci état man ci kemtalaay kattanam état def ko kon yéen loolu mooy seen liggéey monsieur le préfet macha allah ngeen am yéene di taxaw waaye taxawaay yu rafet taxawaay yu mucc ayib ndax daaw lañ ko njëkk a fekke ak yow sunu sous-préfet bi moom gan la ci gàmm gi sëriñ baa ngi koy jox wàccuwaay bi ko yàlla jox bu baax di ko dalal jàmm ci ndigalal kilifa yëpp taxawaayu daaw ba daal ak taxawaayu ren yi taxawaayu ren bi sax moo gën a ràññeeku bu mujj ñëw rek gën a baax ndax biñ la seetsee sa bureau man ak sama baay ma dikk mii nga accueillir nu waxtaan ak ñun ca anam ba mu gën a rafetee dalal sunu xel ñun boobee la sunu xel dal fa tabarakallahu sous-préfet it ni nga ko defee noonu la ko defee même madame la gouverneur it nii ngeen ko defee noonu la ko defee kon sous-préfet taxawaay yooyu yëpp ñu ngi dolli di leen ci sant muy cant goo xam ne nag cantu muqaddam yeeg président yi toog responsable yi ñoom ñëpp ko bokk di leen ñaanal nag ñaan goo xam ni ñaanu ñëpp ko bokk mooy daal lii ñu teg ci seeni loxo yal na yàlla defal leen ci ndam yal na yàlla defal leen ci sutura yal na yàlla yokk seeni garaat yal na yàlla jubale leen ak seeni kilifa gàmmu Canaba Kajoor gii gàmm la goo xam ni lépp luñ ci am ay yéene jàpp nañ ni yéen administration bi yéen ñu ci ëpp yéene pour mu baax ndax réussir bu ci am kat jàpp ngeen ni seenu réussir la
ndax yéen lañu yàlla booleel ah baayam taala wax na ko léegi sëñ ma dikka Seck borom yàlla ne mi tabdil gàmm gi way juri daan na wax baat boobu mooy kilifa ngay xam ni ci ñoom ñun suñu jot ci ñoom la yem te yow préfet nga jiite loola ñoom ñooy suñu président ñooy suñu ministre ñooy suñu premier ministre ñooy suñu ministre de l'intérieur ñooy suñu gouverneur ñooy suñu lépp lu ñuy jéem lépp lu ñu jéem ñoom ñooñu fuñ fa yem jàpp nañ ne waaye loola lan man kon ñoom luñ ca man ñun ñii doy nanu kon kàddu démb gi sëriñ bi daan wax mooy sunu kàddu tey ndax ëppalewul leen ci yéene kon gàmm gi bu ngeen sañoon fa tabaarakallaahu gàmm gu mucc ayib lay doon te yàlla ngi ciy suturaal nag ginnaaw yàlla seeni taxawaay yu mat kon amal nañ leen jaajëf amal nañ leen ñaan yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla dimbali leen ba bis baak jàmm la set ñu bokk ko fekk ñu ñëpp te tal ko gàmm gi mel na mu war a mel yal na ko yàlla def amiin kontaan nañu ñun ñëpp monsieur le maire ñu ngi koy nuyu jox ko wàccuwaay bi ko yàlla jox di ko jaajëfal bu baax moom it kenn ku ne xam ne ne gàmm gi ci commune am la nekk moo tax ñu wax ko Badara Mbaye mi ko présenté léegi sous préfet wax na ko ne ko na ngeen jàpp ci gàmm gi bu baax ndax gàmm gi kat seen gàmmoo kon daan na ci jàpp waaye jàpp nañ ne ren lay gën a raw fa tabarakallahu kon ñu ngi sant ñëpp am xel mu dal fa tabarakallahu di ñaanal ñëpp yàlla guddal fan yi yàlla dolli wér yi dolli sutura yi ah sëriñ bi wax ni gàmm gi daal na ci ñëpp jàpp même président conseil régional bi mu Jaañ Fada moom nag mooy borom gàmm gi moom xam na kër gi bu baax yàgg na fi ñëw macha allah madame Mbaye mi ko représenté ngi ni toog am ci taxawaay lool moom Jaañ Fada ak ñi ci des ñëpp it kon sous préfet daaw doon nañ jàmbat antenne bi yàlla def na ci sa taxawaay bu mat ak taxawaay ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yaakaar naa ni doléance boobu moom féete na boor Sonatel def na ko fi mu ne daal li ñu gën a bëgg mooy tëli bi ngeen jaar di moytu rek ba egsi tëli bi daal état bii mu nekk te ngeen jaar ci léegi xam ko wax dëgg ku ci jaar xam ni doy na waar te gàmm gi fi mu toll ak mbooloo mi fi ñëw ak oto yi bu tëli bi jëgul ah xel du gaaw a dal nag xam nañ ni monsieur le préfet loo ci man di ko def yaa ngi ci waaye yëkkati rek sunu kaddu fa tabarakallahu nan ko yëkkate woon daaw ci antenne bi mu sotti ñu it loolu moo tax ren it yëkkati waat sunu kaddu ci tëli bi loolu moo tax kon daal ñu ngi koy ñaan bu baax yàlla def ci jàppandal loo ci man foo yem nag doy nañu sëkk kontaan nañ bu baax man daal lii kaddu loolu lañ doon yëkkati sëriñ bi gërëm ñi nga xam ne ñooy comité organisation bi bàyyi ma dikke siñoor taxaw ci taxawaay bu mu ci ayib ak secrétaire am Ibrahima Fall dafa am itte yu ko dab yu koy xaar moo tax mu yewee ko ak masha Allah Pa Moussa Jëm mi di leen jàppale sëriñ bi profité de sant nag président commandant brigade bi ak commissaire ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen sant bu baax ñoom ñooy chef de service fa tabarakallahu sant nañ leen jaajëfal nañ leen di nuyu presse bi ñoom it di leen ñaanal ndax ñoom suñuy kaddu fu mu àgg rek ginnaaw yàlla presse bi ñoo ko fa àggale teew nan daan teewee yal na yàlla taxawu leen taxawu seenu njaboot barki yonte yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam jërë ngeen jëf
samedi 7 février kon taleen loxoy sëriñ bi ñaan amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أعصيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي لمن آمن بالله فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا ربنا إنك أنت العزيز ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره يا مرحبا دمك جور جب سنان للكواج سيما alhamdulillah kon ki alors ñaan da wuñu ana dañuy jël pré ko def pré ci yegul nek dañu jël ci sa pré ko mais bi mo gën ana pré no fi de ki mo gën Voilà, merci. Nous sortons du CDD, Comité départemental de développement, axé donc sur la préparation du Gamou annuel de Thiénaba Kajoor, qui se tiendra certainement le 7 février prochain. Donc la réunion de préparation a été tenue aujourd'hui, ici même à Thiénaba Kajoor. Et à l'issue de la réunion, un certain nombre de mesures, en tout cas, ont été arrêtées et seront prises. Exploitant les besoins exprimés par le comité d'organisation, les différents services techniques du département donc, ont pris engagement pour en tout cas régler tous ces besoins avant le Gamou. S'agissant des points principalement qui ont été soulevés, il s'agit de la sécurité. Et sur ce point, la gendarmerie déjà renforcera son dispositif sécuritaire avec la mise à disposition d'éléments suffisants pour une couverture parfaite en sécurité au niveau du Gamou. À côté de la gendarmerie aussi, les sapeurs-pompiers prendront aussi les dispositions nécessaires pour une bonne couverture sécuritaire dans le domaine civil, surtout la surveillance des points de cuisson, mais également la prise en charge, en tout cas des personnes en détresse et autres. À côté aussi des sapeurs-pompiers, la santé, le district sanitaire de Kébémer va prendre aussi les dispositions nécessaires pour la mise à disposition d'une ambulance, mais aussi mise en place d'un poste médical avancé et aussi des médicaments suffisants pour la prise en charge des patients qui auront besoin donc d'être en tout cas examinés le temps du Gamou. Les autres services aussi tels que l'élevage, le service d'hygiène, mais aussi la SONAGED vont prendre aussi les dispositions donc pour le contrôle des denrées alimentaires, mais aussi le nettoiement en tout cas du site du Gamou. La Sénélec aussi prendra les dispositions pour une bonne fourniture en électricité, mais aussi l'hydraulique aussi
appuiera les comités d'organisation en ce qui concerne aussi le ravitaillement correct en eau potable. Il y a aussi que les services comme la Sonatel, les services comme en tout cas pour nous fournir de la logistique, la direction du matériel et du transit administratif, la direction de la protection civile du ministère de l'Intérieur, toutes ces structures seront sollicitées pour la mise à disposition de bâches, de tentes et de chaises aussi. Donc pour dire qu'au sortir de la réunion, on est vraiment satisfait. Et aussi on a l'espoir que toutes les doléances qui ont été donc émises au cours de la réunion seront donc en tout cas résolues, tous ces problèmes-là, pour permettre aussi en tout cas aux fidèles de rallier Mbacké, de rallier donc Thiénaba Kajoor dans le calme et la sérénité, et pour pouvoir passer donc le Gamou dans de très bonnes conditions. Tu veux également parler de la route? Très certainement. Vous savez, la route, surtout le tronçon Kébémer Thiénaba Kajoor, a été une vieille doléance adressée vers l'AGEROUTE. Mais cette année, bien avant même le CDD, l'AGEROUTE a déjà pris le taureau par les cornes et que les travaux de réhabilitation de cet axe-là ont démarré. Aujourd'hui même, donc, on a vu les ouvriers sur le chantier. Cela veut dire que donc avant le Gamou, l'axe sera complètement réhabilité pour permettre donc aux différents fidèles d'accéder donc à Thiénaba Kajoor dans les conditions les meilleures de voyage. Voilà, dañ leen di jaajëfal mbokki taalibe yi nga xam ne daje nañ tey ñëpp ci Mbacké ci Thiénaba Kajoor. Voilà, ci seen teewaay yéen it di leen jaajëfal yéen presse bi. Alors ci réunion bi ngeen xam ne ñëw ngeen tey couvrir ko, réunion bi nag ñu jagleeloon ko préparation gàmmu Thiénaba Kajoor nga xam ne gàmmu gi jàpp nañ ko le 7 février, juróom-ñaari fan ci weeru février bii di ñëw. Loolu tax na ba après CLD bi nga xam ne amoon na Ndande ak comité d'organisation bi seqoon ko ak sous-préfet Ndande, yaakaar naa souligné woon nañ fa ay points yoo xam ne ni daanaka yooyu rek la ñu toppaat tey ci réunion CDD bi. Points yooyu nag mën nañ ci lim lu jëm ci wàllu kaaraange. Loolu nag gendarmerie jël na ay dispositions ba lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ñoom daan ko assurer. Bu jaree ñu yokk effectif bi nga xam ne doon nañ ko fi indi daaw danañ ko def. Seen dispositif sécuritaire dañ ko déployer aussi avant que donc 2 jours ou 3 jours avant gàmmu gi di commencer. Lu jëm ci wàllu sapeur pompier tamit seen taxawaay nañ daan taxawee incha allah ren danañ defewaat noonu, danañ ñëw à côté aussi de la gendarmerie pour renforcer sécurité bi. Lépp lu jëm ci wàllu waañ yi ñuy toggee ak lépp lu jëm ci nit ñi nga xam ne xëy na dinañ ko soxla. Lu mel noonu it le médecin chef de district sanitaire bu Kébémer moom it jël na ay décisions ànd ko poste de santé bu Jokkul, ñoom it lépp lu jëm ci wàllu saytu wérgu yaramu nit ñi nga xam ne danañ fi ñëw ci gàmmu gi, ñoom it danañ ci taxaw ba lépp lu jëm ci wàllu médicament wala ambulance wala poste médical avancé danañ ci taxaw ba bu ñu yeggee ci bés ba képp ku ko yittewoo danañ la mën a jël en charge. Ci kaw loolu aussi yeneen services yi ci des lu mel ni Sonaget ñoom it dinañ jàppale comité d'organisation bi pour que lépp loo xam ne ni set-setal dëkk bi la danañ ci ànd. Lu mel ni service d'hygiène naka noonu ñoom it dinañ jël seeni disposition pour pomper dëkkuwaay yi nga xam ne fi la gan ñi di wàcc. Élevage aussi dana def liggéeyam, lépp lu ñu fi war a lewtal ci wàllu jur gi ñoom it danañ ko saytu, danañ def liggéey boobu. Mais lépp lu jëm ci wàllu courant bi ak ndox mi tamit service yi nga xam ne ñoo gàlloo yooyu tamit joxe nañ engagement que ne loolu incha allah danañ ko def. Eaux et forêts aussi même chose, ñoom it lépp lu jëm ci wàllu permis de coupe yi ak luy yombalal taalibe yi nga xam ne danañ ñëw te parfois ñu yor ay produits forestiers danañ leen jàppale bañ mën a dugg ci dëkk bi ci anam mu nga xam ne mu mucc ayib la. Donc daal mairie
jokkul aussi ak conseil départemental ñoom ñëpp aussi jël nañ seeni engagement que ne nan daan accompagner gàmmu gi danañ ko def waa ONAS aussi ci ay camions de vidange mais aussi hydraulique bi nekk Louga aussi lépp lu jëm ci ay camions citernes ak i bâche à eau bref pour dire que ne daal bépp service bu teew ak bu teewut ñoom ñëpp jël nañ seeni engagement pour accompagner comité d'organisation bi ngir gàmmu gi ñu passé ko ci anam wu mucc ayib. waaw yoon woowu nag dafa fekk ne ñoom yàgg nañ ko jooy mais ren xëy na yàlla suturaal nañu ba xëy na dinañ ci am solution ndaxte bi ñuy ñëw rek gis nañ ne AGEROUTE yebal na équipe bu am solo boo xam ne ni diggante Kébémer ba Thiénaba Kajoor ñoom ñu ngi fi déjà di ko liggéey donc liggéey boobu commencé na pour réhabiliter yoon bi réhabiliter axe boobu ndax axe boobu dafa yàgg a yàqu mais fi mu ne yaakaar naa ak li AGEROUTE commencé di def am nañ yaakaar bu baax ne balaa gàmmu gi réhabilitation bi dana pare ba gan ñi bu ñuy ñëw incha allah dinañ egsi ci jàmm ba du amati incha allah benn ay nid de poule yoo xam ne nii ñoo daan gàllankoor yu bari ci yoon wi ba loolu dootul amati incha allah jërëjëf. waaw je m'appelle Ibra Fall. Je suis le secrétaire particulier de Serigne Pape Mourtala Seck, khalife de la famille de Serigne Madické Seck borom yàlla nee na. Alors, nous sommes aujourd'hui en train d'assister le CRD dédié à la donc au préparatif du Gamou de Thiénaba. Qu'est-ce qu'on peut noter? Oui, pour préciser, ce CDD est dédié à la préparation du Gamou de Serigne Madické Seck, qu'il organise donc depuis plus de 30 ans ici à Thiénaba Kajoor. Et le CDD a été convoqué par le préfet du département qui accorde une grande importance au village de Thiénaba Kajoor et à la prestigieuse famille qui occupe ce village. Et ce CDD prépare à travers les réactions et les engagements des chefs de service du département, l'apport du gouvernement à la réalisation à l'organisation de cette grande manifestation. Quels sont les engagements pris? J'ai pas bien entendu. Les engagements pris. Mais c'est comme d'habitude, chaque service a son domaine d'activité et le besoin qui est lié à ce domaine d'activité, ce service nous dit ce qu'il peut faire, ce qu'il ne peut pas faire. Donc il y a le service de l'élevage par exemple, qui a des travaux à faire par rapport à la consommation que nous avons. Il y a le service d'hygiène pour ces mêmes raisons et pour d'autres raisons, il y a les sapeurs-pompiers, il y a la sécurité. Donc la Sénélec, le maire, le conseil départemental, chacun prend la parole pour dire que voilà par rapport à vos besoins, ce qui concerne mon service, ce que je suis disposé à faire. Alors pour les vieilles doléances qui ont été soulevées l'année dernière, voilà, en termes oui, de réalisation. C'est vraiment l'occasion de remercier la Sonatel qui nous a vraiment surpris en installant l'antenne qui a pris en charge le système de télécommunication et de téléphonie ici à Thiénaba Kajoor. Je crois qu'ils avaient entendu notre doléance, mais j'en profite pour vous féliciter vous également parce que c'est à travers votre canal que le responsable de la Sonatel a appris que le village de Amari Ngoné Ndak Seck avait des difficultés pour communiquer et pour montrer son gamou à travers le monde et qu'il y a beaucoup de villages aussi qui sont satellites de Thiénaba Kajoor et qui ont des difficultés pour téléphoner. Et ils ont réglé le problème à travers l'antenne qu'ils ont installée ici, aussitôt après le gamou. Cette année aussi, le cas de la route est décrié par le comité d'organisation. Quand vous attendez pour cette situation? Oui, la route, je pense que cette route-là, on doit la réfectionner carrément. Mais au-delà de la réfection, je pense qu'il faudra prolonger la route jusqu'au village de Thiep, afin que toutes les autres populations puissent bénéficier de cette aubaine-là. Mais pour le moment, la route est impraticable. C'est qu'il y a une entreprise qui est en train de réfectionner
de remplir les nids de poules et faire des travaux. Bon, est-ce que ça va marcher d'ici le Gamou? Mais ils ont promis qu'après le Gamou, ils feront le travail nécessaire. Et en tout cas, pour moi, c'est une route qui doit être réflexionnée. Pour les autres, Et par rapport à l'électrification au niveau du village? C'est comme si vous avez lu toutes nos doléances parce que l'électricité n'est pas suffisante. D'abord, le réseau doit aller jusqu'à chaque maison, jusqu'à partir de maison, chaque partie de maison. Mais également, il y a un problème d'éclairage public. Il y a de l'obscurité dans le village. Maintenant, ça c'est la commune qui doit s'en occuper parce que depuis 2001, les communes ont récupéré la gestion de l'éclairage public qui leur appartenait et que l'État avait confié à Sénélec. Donc c'est la commune qui doit faire des extensions de réseau et en même temps mettre des lanternes pour que les gens puissent bénéficier de l'éclairage public et pouvoir se brancher facilement quand on a besoin d'électricité. Quel impact? Mais la première conséquence de l'obscurité, c'est l'insécurité. Parce que n'importe qui peut se faufiler dans une zone sombre pour faire n'importe quoi. C'est dangereux. Aussi bien les humains que certains animaux dangereux. Certains animaux dangereux, comme les chiens, les serpents, etc. Il y a également aussi que c'est de l'inconfort. Au XXIe siècle, la date pour le Gamou. Le Gamou, ce sera le 7 février 2026. C'est pourquoi un mois avant, le préfet tient un comité départemental de développement. Et qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport à l'historique de ce Gamou? Ce Gamou a démarré depuis plus de 30 ans avec Serigne Madické Seck Borom Yàlla Néna. C'est à l'occasion d'un événement malheureux que des gens de Louga sont venus faire le zikr ici. Des gens de Louga sont venus faire le zikr ici. Et ils ont demandé à ce que ce soit perpétué. Et Serigne Madické Seck Borom Yàlla Néna avait demandé l'accord de son père qui était encore vivant, Serigne Alpha Mamadou Seck, qui était à l'époque khalife général de Thiénaba. Il lui avait donné le feu vert pour organiser ce Gamou. C'est pourquoi on l'appelle Gamou de Serigne Madické Seck. Et depuis lors, ça prend de l'ampleur. Au début, c'était difficile, il n'y avait pas d'électricité, il n'y avait pas de route, il n'y avait qu'un seul téléphone ici. Et les gens là avaient toutes les difficultés du monde pour accéder au village. Mais avec le travail acharné de Serigne Madické Seck, on a pu avoir tout cela, ces infrastructures routières, hydrauliques, électriques. Tout ce que vous voyez dans la zone, c'est lui. Le forage, c'est lui. Et je suis témoin quand il négociait ça avec l'État. L'électricité, c'est lui. La route, c'est lui. C'est quelqu'un qui s'est battu pour faire de ce village une ville à peu près, en tout cas, je peux dire moderne, hein, parce qu'il y a toutes les infrastructures. Mais à l'époque, on louait des groupes et ça faisait du boucan ici. Mais maintenant, il y a l'électricité, ça coûte cher, hein, je sais ce que c'est qu'un réseau moyenne tension. Le prendre de Kébémer et l'amener ici, c'est des moyens. Donc, il a dû poser de toute son influence pour faire ce travail-là, pour réaliser ces infrastructures. Et je sais aussi que c'est présent quand la première fois la télévision venait ici. C'était un grand événement avec Ali l'américain, etc. Donc, avec l'aide de ces talibés, il a fait en sorte que la télévision, la radio soient présentes et vulgarisent son message. Et puisque c'est un homme charismatique, quand les Sénégalais ont entendu pour la première fois son message à la télévision, tout le monde était vraiment agréablement surpris. Et je crois que c'est son charisme qui a fait la notoriété de Thiénaba Kajoor. Par rapport à l'obscurité, toujours, est-ce que le vol de bétail est une réalité ici dans Thiénaba? Ça, je ne sais pas. Je ne peux pas. Thiénaba est une cité religieuse particulière qui continue toujours de pratiquer l'islam dans son orthodoxie. Parlez-nous un peu. C'est-à-dire?
Bon, Thiénaba est une cité religieuse qui Oui. continue toujours Mhm. à pratiquer l'islam Mhm. comme orthodoxie. Oui. Parlez-nous-en un peu. Oui, ce que j'ai remarqué chez Thiénaba, c'est que Thiénaba est différent de beaucoup de tariqa. En dehors de ces dernières années, je n'ai jamais entendu des guides de Thiénaba s'exprimer publiquement sur des questions qui ne sont pas religieuses. Bon, ces dernières années, il y en a qui parlent un peu, mais en tout cas, il n'est pas dans leur tradition de s'exprimer sur des questions hors de la religion. Ils ont cette particularité. Ils ont de l'humilité et en tout cas ils ne font pas comme certains, ils ne cherchent pas à être populaires, adulés, connus par tout le monde. Thiénaba, c'est une tariqa qui applique aussi la charia, qui applique jusqu'à présent la charia. Cela dépend maintenant du talibé qui décide si on doit lui appliquer la charia, mais en tout cas ici la charia est appliquée. La retenue aussi par rapport à tout ce qui est public a toujours été recommandé par les guides de Thiénaba. Ils n'acceptent pas qu'un mythe soit créé autour de leur guide. Ils poussent tout le monde à ne croire qu'à Dieu et à prier et à pratiquer la religion. Mais même la charia est appliquée ici à Thiénaba. Manam yari yoon. Donc effectivement Thiénaba c'est un site vraiment religieux. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi seen bokk taalibe Xalifa Njaay bu Sëriñ Madika Seck borom yàlla nee na mu leen di nuyu te di leen siyaar bu baax macha allahu di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. ginnaaw CRD bi lan lañ mën a jàpp. ginnaaw CRD bi liñ mën a jàpp bokk na ci macha allah yéen fi tawatoon daaw yu bëree bëri yàlla def na ci ndimbal ndax bi ci gënoon a fis daaw mooy mbiru Sonatel te yàlla dimbali nu antenne bi ñëw na macha allah bërisu bi mi ngi jàll ni mu waree kon ñu ciy sant Sonatel bu baax di ci ñaan ndollent nag ndax macha allah gàmm gi moom ñëpp a koy gàmm gi moom macha allah ñëpp a koy siyaar international su ko defee reçu bi nun ñu ci gën a mën a dimbali rek dafa mel ni daal noonu la gën a baaxee. yoon yi ba tey yoon yi moom. macha allah yoon wi gis ngeen ko jaar ngeen ci ni mu mel waxoon nañ ko daaw ñu waxoon ñu ay gàllankoor delluwaat dëkk tawaataat ren macha allah lépp lu ñu man ci dimbali ñu rek ñu dimbali ñu ci te yàlla tax ndax ni yoon bi mel nii ak ni oto yi bëree wax dëgg yàlla daal macha allah xel du ci dal su ko defee ñu ngi sàkku ci ñi ci kaw man ci dara ñu jàppale ñu ci ba mu mel ni mu war a mel. ba ko ci jaar sam xel daal nga mën a egsi ci jàmm. bu weesoo defar ko tam ñu ngi ñaan ñu yokk ko ba saare daam. masalaw sëriñ bi daan na wax ni ndax bu njëkk Abdou Diouf bi mu ko defalee fii la yemoon ci dëkk bi sëriñ bi gàmm gu jot mu ne barke ba yemee ci borom barke ba mëtul feek macha allahu maa ngi dund di ñaan sa borom bëgg naa muy jàll di jàll ba géej ba moo tax sax mu jug dundam télé bi li mu jàll nii ci ginnaaw dëkk bi mu jàll noonu ci ginnaaw dëkk bi. waaye sëriñ Mouhamadou Moutal mi ko remplacé kàddu googu rek lay wax bokk koog bokk jullit yëpp macha allah ñu ngi ñaan ñi koy def ñu dimbali ñu ci daal télé bi mel ni mu war a mel ba pare jàll ba géej comme ni ko borom soxla woon. courant bi wax nañ leen doyul. waaw courant bi gis ngeen ko macha allah bala nga doon xam ne doyul sax nga ñëw fi guddi ndax ki nga xamante ne ginnaaw yàlla ci barkeem lañ indi woon courant bi muy Sëriñ Madika Seck borom yàlla ne bi taaral dëkk bi macha allah Abdou Diouf moo ko njëkk a may ay poto Abdoulaye Wade ñëw yokk poto yi Macky Sall ñëw yokk poto yi noonu la ñuy ñaanal it macha allah régime bi fi nekk muy président Diomaye ak ñi mu àndal macha allah ñoom it ñu yokk poto yi comme noonu ko ñi leen fi jiitu yokke woon macha allah. ndax ban jeexintal la am ci dëkk bi lu ko war a lëndëm gi daal. lëndëm gi jeexital bu ci nekk xam nga fii dëkk kaw la. macha allah dëkk kaw bu ñu koy waxee li ngay njëkk a xalaat guddi mooy di dox di xalaat ay jaan ak liy lore yu bari tey dox ci kaw suuf ak saay-saay yi sant Jóob nga xamante ni macha allah ak lëndëm rek la ñuy topp loolu boo ñëwee ci gàmm ger yi di ngeen sentir loolu ndax boo ñëwee ci ginnaaw rawatina ginnaaw kër sëriñ bi poto yu néew ñoo fiy tàkk yi fi sampee kus néew sax seen i làmp dafa yàqu te kenn defaraatu ko
ba tax na macha allah ñu ngi demande ba tey ci état bi mu jàpp ci ba dëkk bi mel ni mu war a mel rawatina dëkk islamique boo xamante ni ndax 1714 la njëkk gàmm ci dëkk bi 1714 ak léegi boo ko xoolee diir bu yàgg la kon dëkk yi nga xamante ni macha allah avancé nañ te yàlla tax ngir yàlla ak lislaam damay jàpp ni Thiénaba Kajoor moo ci war a jiitu ndax 1714 lañ fi njëkk a gàmm ci ñëpp xam ni moo fondé tarixa bi muy maam Ahmadou Ndak Seck maama moo sañ ci dëkk bi kon dëkk bi yàgg na macha allah. kon ñu ngi gàmm gi mi ngi doon le 7 février. bii ñu jublu di ñaan macha allah julli di ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ci barki yonte bi alayhi salaam. sàccum jur gi da ngeen koy faral di dund fii wala. macha allah fii sàcc jur gi nit sax bu guddee boo xefee ñu sàcc la ndax dëkk bi dafa lëndëm poto yu doyul te dëkk bi dafa màgg koo xam ni macha allah kenn mënu ko wax ndax Serigne Madické bi mu ñëwee gën na yaatal dëkk bi mais Serigne Mouhamadou Mourtada it bi mu ñëwee gën na yaatal dëkk bi ci jàppale ndigalu ci borom dëkk bi di Serigne Talla Seck imaamu ratib bi. waaw jaajëf jëm ci wàllum njàngaleem diine Thiénaba. macha allah jëm ci njàngaleem diine Thiénaba kenn jiituwu ko ci. déggoo ma ne la 1714 la njëkk a gàmmu ci dëkk bi 714 yàgg na de la njëkk a gàmmu ci dëkk bi ca gàmm daara ko jiitu kon macha allah daara ju yàgg la ju am barke ba léegi yéen a ngi dégg noonu xale yi jàng macha allah te it incha allah fii ba àdduna yi tukki nii rek lay demee ci kattu yàlla. Thiénaba du leen di faral dégg ci wàllu politique. waaw non macha allah sëriñ bi dafa digle woon ni politique daal lim ci jàpp di ko digle mooy. bépp kilifa bu yàlla teg ci dëkk bi donte Jóob la sant du ko ñëpp jàppale te ñaanal ko mu réussir ñu ci loolu rek la ñuy dund ku fi yàlla teg rek ñu ànd ak yow ku fi yàlla teg ñu ànd ak yow ku fi yàlla teg rek dinañ ànd ak yow jàppale la di la ñaanal ci yàlla rek tax. jërëjëf waaw ñi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziara di leen baalu ak di leen baal di ñaan yàlla mu bool nu baal ñëpp man mii di yëkkati kaddu maay Serigne Cheikhou Seck di doomu Serigne Madické Seck borom yàlla ni na maa ngi nuyu presse bi yëpp di am mbégte kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. dëkk bi quoi. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu gërëmal nu Seexuna Tijaani Sërif radiyallahu anhu maa ngi nuyu mbooloom ñi fi teew ñëpp di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp yaakaar naa tey ji ñu ngi fii ci Thiénaba Kajoor Thiénaba Kajoor nag comme ni ngeen ko wax xamee yéen ñëpp muy dëkk boo xam ni dëkku diine la di dëkk boo xam ni dëkku lislaam la di dëkk boo xam ni nitu yàlla pire moo fi nekkoon muy Serigne Madické Seck borom yàlla nee na muy jëmm joo xam ni yaakaar naa ku ko xamul ko ne dégg nga ko ndax dàkkantal bi ko yàlla mayoon néew na kum ko mayoon fii ci àdduna te mooy borom yàlla ni na ndax da daan wax ci alxuraan sëg suru fu mu jëlee kàddu ba moo waral ñëpp d'accord di ko dàkkantale benn dàkkantal mooy borom yàlla ni na fii ñu taxaw nag mooy Thiénaba Kajoor comme ni ko Baye Khalifa Ndiaye waxee léegi dëkk bi bokk na ci dëkk yi nga xam ni ñoo jëkk a gàmm ndax 1714 lañ jëkk a gàmm fii ci Thiénaba Kajoor Thiénaba Kajoor nag comme ni ngeen ko xamee ñetti Thiénaba am na yu siiw am na Thiénaba Gosaas moo ne ci côté Kaolack am na Thiénaba Bawal fa la xalifa général ba nekk maam Assane Seck waaye Thiénaba gii ñu nekk nag mooy Thiénaba Kajoor moo waral Serigne Madické ci manam njàngaleem da daan wax ni Thiénaba Bawal mooy rahmatullahi Thiénaba Gosaas mooy maxfiratulahi muy njéggalal yàlla waaye da daan wax ni Thiénaba Kajoor mooy ridwaanullah te ñëpp a xam ni wa ridwaanun minallahi akbar ngërmande moo gën a màgg yërmande moo gën a màgg njéggal Thiénaba Kajoor gii nag fi la maam Ahmadou Ndak jóge woon fekki maam Seexu Amadou ñu ànd liggéey bu rëy ngir baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah te yaakaar naa booba jamono joojo kenn ñi muutu taxaw di yëkkati baatu laa ilaha illallah moo waral maam Ahmadou Ndak ñëpp a xam ni wayul bindul moom dundam gépp da koo jël jeexal ko ci jihaad fi sabilillah te yaakaar naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo gën ñëpp kenn gisul fu mu binde wala fu mu waye ndax la ko yàlla waxoon ni ko wa maa xalamnaahu sihra wa maa yanbaxi lahu in huwa ila zikrun wa qur'aan mubin yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da laa war a way waaye wóor a way kenn sa mission leen rek la mooy jàllale diine yàlla ji moo waral nag maam Ahmadou Ndak wayul bindul ci gàttal nag maam Ahmadou Ndak moo sanc dëkk bii di Thiénaba Kajoor fi la nekkoon di jàng di jàngale
fii la jóge woon gàddaay fekki maam Cheikh Amadou ñu ànd liggéey bi mu fi jógee nag taawam bu baax ba di maam Momar Talla Seck moom moo dekkilaat Thiénaba Kajoor ndax Thiénaba Kajoor maam Ahmad nag bi mu fi jógee dem dafa ràppoon dafa mel ni dafa fayoon ci gàttal ci waxin waaye maam Momar Talla moo ñëw dekkilaat dëkk bi te bi muy dekkilaat dëkk bi sëriñ Madické nee na dafa xeex ak ceddo yi ñii dafa xeex ak ñoom ci zahir waaye am na ñoo xam dafa xeex ak ñoom ci baatin ba téyaat Thiénaba Kajoor moom maam Momar Talla Seck maam Momar Talla Seck bi mu fi jógee nag am na doomam ju baax ku naan sëriñ Alpha Mamadou Seck sëriñ Alpha moo jur sëriñ Madické Seck borom yàlla neen sëriñ Alpha Mamadou fii la newoon ci Thiénaba Kajoor gii daan jàngale yoroon daara ji ngeen gis nga xam ne mi ngi jàngale di daara ju yàgg di daara cosaan sëñ Alpha fii la nekkoon kañ la fi jóge bi mu nekkee xalifa général Thiénaba la fi jóge dem Thiénaba Seck mooy fa xalifa général ba ne Thiénaba gën a Thiès bi mu fi jógee nag sëriñ Madické Seck borom yàlla ne moo ne fii ci Thiénaba Kajoor gii nag dundalaat dëkk bi taaralaat dëkk bi fi mu ne Thiénaba Kajoor li fi nekk lépp nga ko gis sëriñ Madické moo ko fi def sëriñ Madické moo fi indi courant bi sëriñ Madické moo fi indi ndox mi sëriñ Madické moo fi def téléphone bi sëriñ Madické moo fi def jumaa ji sëriñ Madické moo liggéey mbaar mi tali bi sëriñ Madické moo ko liggéey kon liñ ciy déggee mooy mag ñi ñoo dundal Thiénaba Kajoor waaye ki ko taaral ba ko xool man kaa xoolaat mooy sëriñ Madické Seck borom yàlla na léegi sëriñ Madické moom nag gàmmoom gi mooy waa ji ñëw di la 7 février dañ koy gàttal rek gàmmu sëriñ Madické nag galaay comme ni nga ko waxee li ko sabab sëriñ Madické Seck borom yàlla dafa am doomam joo xam dafa newoon kokki daan fa jàng alquran moom ak sëriñ Pape Seck ñii ak ñoom sëñ Seexoo ak sëñ Ousmane ba ci Ousmane Gëñi ñoo newoon ca daara kokki di jàng alquran bi yàlla dogalee bi ñu fay jàng alquran dogalu sunu borom ñëw am na feebar bu xewoon kokki bu naan feebaru choléra feebar boobu bëri ay dongo yu bëree bëri yu mu ca faat yàlla dogal nag doomu sëriñ Madické bi naan sëriñ Ibrahima Seck bokk ca dongo ya fa faat ba amee dongo yi fa faatu nag dégg naa sëñ Madické bi doomam ji faatoo sëñ ma saxiloo bi mu ko yëgee da cee am tiis lool am metti lool waaye dafa dem ba mu yàgg mu ni sëriñ Madické de comme doomam moo noppalu ci daara ji awma ci leen lu may tiis ndax sëñ Madické gëm na yàlla nangu na dogalu suñu borom keroog sëñ Madické dañu ko bu ma amaatoon yeneen njaboot ci laa gën a taxawaat pour jox la ko ndax jàngal leen dong ma tax a jur te xam naa ne yow li ma yéene ci ñoom lu ko ëpp nga yéene ci ñoom léegi doomam jooju bi mu faatoo nag waa njàmbur ndax ñëpp a xam ne sëriñ Madické moom ku ko wax njàmbur ndax sëñ Alpha Mamadou dafa féetoon njàmbur ba di gën a sëriñ Ibrahima Seck mii magam da daan wax ni man lu ma soxla tund njàmbur rek sëriñ Alpha laay waxal sëriñ Alpha lijjanti loolu mu saafara waa njàmbur nag di kenn ci sëñ Alpha Mamadou di kenn ci sëriñ Madické Seck borom yàlla leen seen président mi ngi nii taxaw di bàcc Sall di njabootu Baye Ndiasse Sall nga xam ni ku ko wax sëriñ Madické Seck borom yàlla leen waa njàmbur googu nag ñoo ñëw Thiénaba Kajoor nii dañuy jaali si sëriñ Madické sa doom jooju noppalu biñ ñëwee jàll si ko sëriñ Madické fanaan fee sikar ñoom Baye Ndiasse Sall ñoom daayira waa ci leen bi ñoom ñëpp biñ fi fanaanee sikar ba fajar nag waa dëkk bi kontaan ci lool tund bi kontaan ci lool daal di ñëw ci sëriñ Madické daan ni ko ñoom waa ci leen daan ni sëriñ Madické ñoom Baye Ousmane Sylla ñëpp ni ko sëriñ Madické danoo bëgg lii ñu def bi ci guddi fanaan ba fajar nga may nu ci ndigal fu mu ñëwatee ñu def ko gàmm goo xam dañ koy woote waaye sëriñ Madické ci ormam sëriñ Madické ci nangu kilifteefam sëriñ Madické ci déggal gi mu déggaloon baayam mu ni bala ma ci wax benn kàddu danaa dem ci sama baay waxtaan ceeg moom bu ma ci may ndigal ñu continuer ko def ko bu nu ci mayul ndigal ñu teg ko ci suuf dégg naa keroog sëñ Alpha Mamadou ndax bi waa Louga bi mu ñëw di sikkar fanaan fi guddi googu sëñ Alpha fekke na ko fa la ànd ak ñoom fanaan ba fajar sëñ Alpha daal ni bég naa ci kontaan naa ci jox naa leen ci ndigal daal ni fu ma gàmmeete gàmmu Thiénaba Bawol ba pare te fàttali ñu gàmmu Thiénaba Kajoor gii ñu war a def muy le 7 février rattax naa leen partab yàlla léegi ndigal loolu nag moo jox sëriñ Madické gàmmu Thiénaba Kajoor gii ñuy waaj muy le 7 février sëriñ Madické da daan wax ni gàmmu dafa metti dafa bëri coono bu du woon ak ndigal loo xam ne sama baay jox na ma ko fi kon gàmmu gi teg naa ko ci suuf ba tay sëriñ Madické nag def ko at yu bëri ndax 87 lan njëkk a def gàmmu gii sëriñ Alpha Mamadou fekke ko 88 sëriñ Alpha Mamadou noppalu 88 ba léegi nag gàmmu gii ñi ngi koy def sëriñ Madické woote ko ba tay nekk jëmm joo xam ne bu musaana woote ba toog fii ci pénc mi ñëpp a yàkkati kàddoom ndax bu musaana wax kàddoom ba daane la muy wax mooy yàlla nee na yonent bi nee na Seexuna Tijaan Sëriñ nee na mag ñi nee na moo waral ñëpp nag daal di d'accord daal ni kii mooy borom yàlla nee na te borom yàlla nee na googu sax galaay sëñ Madické dafa dem ba ay jamono mu dem Dakar toog rajo RTS daan ni xam ngeen lu ma tax a ñëw fi tey dafa am turu may wooyee te ma bëgg ñu teg ko ci suuf ndax samay baay a ngi fi
samay mag ñu ma ëpp xam-xam mi ngi fi borom yàlla neen gil may wax damaa bëgg ñu teg ko ci suuf keroog am na kilifa gu fa toog koo xam ne njabootu Serigne Touba la xam nga lu mu ko wax dañu ko Serigne Madické mu ni ko Seck mu ni ko lii nga wax bu ko waxati mukk borom yàlla nee na gi leen nit ñi wax nit ñi waxloo wuñ ko seen bopp yàlla moo leen ko waxloo moo waral Serigne Madické ba mu fa jógee ci la nit ñi gën a taxaw sax naan ko borom yàlla nee na te Serigne Madické nag ñëpp a xam ne li tax ñëpp di wax alxuraan ba pare moom ñu jagleel ko moom borom yàlla li waral loolu mooy moom ni muy waxee alxuraan noonu la koy jëfe xam nga sama classe gi yëpp bëri na ñoo xam ne mën na wax aaya alxuraan mu neex lool ba ñëpp daano waaye est-ce que ni ñu koy waxee noonu la koy jëfe wala déet Serigne Madické ni muy jàngalee alxuraan noonu la koy jëfe jamono boo ko gisee bëgg ko ngir taaram wala ngir xam-xam bi muy wax boo dikkee ba yendoog moom ci ngay gën a bëgg Serigne Madické ndax woyof gum woyof fonk gum fonkoon taalibe yi waaye jëfe gum jëfe woon xam-xamam ndax bokk na ci kàddu yi mu daan wax moom Serigne Madické da daan wax ne man lu ma waay mën a jox ci teraanga adduna lu mu mën a doon lu mu bëri boo bëggut a dégg alxuraan yi kese te mooy yàlla kese yow ak la nga yor lépp jëlal ngeen dem ca àll ba moo waral Serigne Madické nag nekkoon fii Thiénaba Kajoor daan dund lislaam ndax yéen xam ngeen ni Thiénaba nag réew mi li muy yaatu Thiénaba ñoo fi attewoo islam Thiénaba fii mu ne dañuy dóor yoon Thiénaba ku fi mooy yàlla dañ la yóbbu ba ci jumaa ji mag ñi toog ñu seede ñu dóor la téeméer yar loolu biñ ko mujjee def fii ci Thiénaba Kajoor ak fii may wax ak yow matugul ñaari weer Thiénaba góor ak jigéen doon fi njaaloo xalaatuñ ko même ku fi yàlla lettoon ba nga mën ko fi ñu toll nii ngay jigéen dañ lay génn dëkk bi ba keroog ngay am doom ci jàmm doog a ñëwaat ci dëkk bi ndax góor gu mag maam Ahmad Ndak musta nangu deret jooju di deretu wasin di deretu njaalo di wàcc ko fii ci pénc mi mus ko nangu moo waral Thiénaba Kajoor di attewal islam Thiénaba Kajoor góor ak jigéen duñ fi jaxasoo Thiénaba Kajoor kenn du fi tox loolu na message buy jàll ñëpp bàyyi ko xel Thiénaba Kajoor kenn du fi naan sàngara Thiénaba Kajoor góor ak jigéen duñ fi jaxasoo Thiénaba Kajoor te bu ma ko waxee Thiénaba yëpp dugg na nag ñoom ñëpp ñooy attewoo lool Thiénaba xaj du fi baw Thiénaba mag ñi dañuy wax ni boo fi duggee ba génn te déggoo baatu laa ilaha illallah repp nga moo waral bu jëkk mag ñi ak jigéen ñi ñëpp baatu laa ilaha illallah moom la ñuy roote baatu laa ilaha illallah moom la ñuy soxe baatu laa ilaha illallah moom la ñuy togge baatu laa ilaha illallah moom la ñuy waxtaane baatu laa ilaha illallah ndaw ñi sax ci la ñuy jànge wax kon la maam Ahmadou Ndak taxoon mu geddoon Thiénaba Kajoor ngir baatu laa ilaha illallah moo waral tey jii boo duggee Thiénaba Kajoor li ngay dégg mooy alquran ak baatu laa ilaha illallah te moo dox mbooloom ci kër yi nga xam ne ay këri taalibi lañ aju ci Thiénaba yëpp boo demee Louga tey jii doo fa dugg ba génn te déggoo benn daayira buy sikar di wax baatu laa ilaha illallah boo demee Dakar noonu boo demee Thiès noonu boo demee Ndar noonu boo ñëwee Thiénaba Kajoor noonu mboolem dëkk yëpp loolu lañ xam moom lay dundal kon Serigne Madické yaakaar naa di wax ci moom buñ doon wax fii ba suba liñ mën a wax ci moom lépp du jeex waaye ñu ngi koy ñaanal njéggal ak yërmande ci barke alquranu karim jërë ngeen jëf ya marhaban Gammu Kajoor ga jub si naanal leen ko waay sëñ Mamadou joxoon ndigal borom yàlla ne mu sos ka fii ya marhaban Gammu Kajoor ga jub si naanal leen ko waay sëñ Mamadou boo séentoo bu asamaan setee jant fenk nga jàkkaarloog jant bi ay ceeñeer lay def ceeñeer boobee boo ca topp te jant ba nga jëm. Shamsu TV nag bokk na ci li mission moo di jant la jant nag day leeral ku bëgg ak ku bëggul jant dana leeral fépp lu dul ko nëbbu Shamsu TV lii njëriñam mooy sampu Thiénaba tàllal ceeñeeram yooyu mu fekk leen fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi Shamsu TV ci Thiénaba ngir lépp gën ni nañ. Shamsu TV mooy suñu télé dee leen ko seetaan. Shamsu TV ñooy suñu télé. Shamsul Huda amat afaqi Allah Shamsul Huda amat afaqi Allah Shamsu TV la ñuy bëggee ba aljana ay ba aljana Shamsu TV la ñuy bëggee ba aljana di ko bëggee